Alaaji Njaga Sarr Touba Baxdaas 1 di leen fàttali bisub ngan ga ñu baaxoo defal sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke xalif Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim alxames ñetteeli fan ci weeru juin ca Baxdaas 1 ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides ci teewaayu sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke xalif Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed xalif sëriñ Mbàkke Soxna Lo sëriñ Fallu Mbàkke ca Caareen Sarr sëriñ Saliwu Mbàkke Fangajam sëriñ Abdou Karim Kan ca Touba Kan sëriñ Massar Sarr di rakk di jëwriñi Alaaji Njaga Sarr Alaaji Baara Sarr akuk njabootam sëriñ Asan Sarr ca Touba akuk njabootam ñi sëtoo ci maam Massar Kumba Sarr góor ak jigéen ci réew mi ak bitim réew sëriñ Sam Diop ca Ndeer Walaf sëriñ Ibrahima Diop ca Ndeer Walaf monsieur Souri Dia sous-préfet de Médina Dakar monsieur Aymeeru Ñing maire de Médina Dakar sëriñ Adama Sarr ca Battal Baye Gilaay Sarr ca Battal sëriñ Jullit Kunta ca Ndeer Naar sëriñ Laman Gueye ca Gëti Gueye sëriñ Góora Gueye ca Gëti Gueye sëriñ Góora Sarr fa Ngaay Mexe imam Modou Cheikh Diagne ca Ngaay sëriñ Jabel Thiam akuk njabootam sëriñ Saliwu Thiam ca Tëgg Gàtteñ sëriñ Ibrahima Diop fa Ñase imam Abdoulahi Diop fa Gàtteñ imam Modou Kara Cissé fa Kourek Dek Modou Maysa Mbaw ca Kourek Dek monsieur Modou Fall maire de Koul imam Sidi Kanji fa Ndombolax sëriñ Cheikh Mbaw imam Kourek Dior sëriñ Abdou Karim Mbaw Kourek Dior sëriñ Cheikh Thiam Kourek Dior sëriñ Mor Kanji ca Daaru Kanji sëriñ Amdi Gueye fa Beyti Gueye sëriñ Ousseynou Ñing ca Kër Madoun Baye Madiom Ñing ca Kër Madoun sëriñ Gora Fay fa Pay Battal sëriñ Moustapha Ndiaye Dior sëriñ Cheikh Lo fa Combañ sëriñ Moustapha Lo fa Ngakéem imam Abdou Cissé Bacilor sëriñ Bàcc Sarr ca Yëmbal imam Thierno Touré ca Ndeer Wolof sëriñ Mbay Fall ca Gàttañ Baye Ndonga Silla ca Cilla sëriñ Góora Njuur ca Ndombalax sëriñ Maysa Ñang ca Lamjaan sëriñ Mbay Jóob fa Njaxate Sayer sëriñ Góora Gay waa Ngay Ngay sëriñ Njaay Mbaw ca Kuurek Joor sëriñ Njaay Mbaw ca Kuurek Dek El Hadji Maxa Fall ca Jokkul sëriñ Masayer Gàkku waa Céeri El Hadji Njaga Sarr Touba Baxdaas 1 leen fàttali nganuk sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke xalif Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim borom Daaru Xuddoos alxames ñetti fan ci weeru juin 2021 ca Touba Baxdaas 1 ñu ngi ko dara jaale sëriñ Seexuna Kan ci Touba Kan xëy jàng alxuraanul karim salaatu ala nabi istixfar 11h teeru sëñ bi dalal ko siyaare ko 14h julli bernde 15h waxtaanu diine 17h sëriñ bi génn sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yewee ko mi ngi ciy sàkku teewaayu njabootu xaadimu rasuul njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim seexi yoon wi jullit yi ak taalibe yi kilifay diine ak kilifa aada xarit ak soppe ak wëllëre ak am ci jàmm rawati ku fekk baax Baxdaas 1 góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew xalifa Cheikh Moustapha Mbacke yu day gën a ji Baxdaas mu doon màggal ak cant gu ànd ak ñaan kër Haaji Cheikh Njaga Sarr Baxdaas la sëñ bi di dem ànd ak ngëneel ya ca waa meew ceebu tey wala ngaan xasida ak sikar ak salaatu ngir bëggu yiw ak sàkku barke di ñaan xéewal bi jaayi lamin ku doomi am di sa tub Cheikh Bamba dikk sa kër ak cant war na ko ngir géej waaju ñëw sangu naan Ahmadou Muxtaar gorus jullit la tey aji xam mooy doomi am di sa tub Bamba di sun ilimaan Ahmadou Muxtaar murid saadix la ñépp a ko naw wuuf na njabootam nga ànd ak kilifaam na ci yoon Ahmadou Muxtaar damoowul ab juddu yu wuti cër yàlla yeneen bi sëriñ Bamba la xëy di dagaan Ahmadou Muxtaar nga nuk Baxdaas ga waaju ca dem na gudd fan wérte am wërsëg bi jaayi Qur'an la qualité qui fait la différence.